kooku di def grève de la faim ndax bañ prison. mais di fen rek. ni day dee prison tey moo ko gënal bañ naan léegi mu dee avocat bi léegi mu dee pour bëgg ñu génne la. teewaay de. ferme-moi. ay jaar naa leen maître El Hadji Diouf lañ dalal maître El Hadji Diouf dégg naa Ousmane Sonko génn biñ ko génn nii d'accord si quoi loolu est-ce que dëgg la wala du dëgg. kooku bu fekkee dañ ko dañ lay amnistier du daw du fecc xam nga duñu ay dof duñu ay ndoxandoom bu ñu teg ay naba. mais maître loolu du yëfi dof man dama lay laaj rek gars yi nee na Ousmane Sonko bëggul woon génn de xaw ma nag Ousmane Sonko moom gëm naa ne bëggul woon génn nag. ku dee jaral prison jaral dee ngay grève de la faim ñu jëlee la Seydou Kotaan yóbbu le principal pendant des mois nga tëdd chaque jour ñu ne léegi mu dee. ah loolu moo ma jaaxal nag. mais yow maître yow deewul Ousmane Sonko yaa ngi ciy wax di ko waxaat rek xanaa dëgg bëgg Ousmane Sonko dee nag ah mais gars yi ñaan nañ ko ba mu bàyyi gars yi baal mu sedd. ñëpp di ko ñaan di ko Sonko arrêté la grève de la faim bi yéen a ngeen fàtte boobu xanaa. mais di fen rek. biñ négocié ba génne dañu ne non ñun demandé wuñ dara. mais di fen rek. fen rek. maître yow nag daa mel ni da ngay jaxase affaire yi quoi Ousmane Sonko dañ ko jaay doole tëj ko mu ne niñ ma tëjee neexu ko moo tax muy def grève de la faim mais neexalul kenn pour mu génn de lu leer laa la wax. ca doomu dañuy respecté intelligence nit ñi ku génn koo xam ne prison jaral na la ngay def grève de la faim ba dee ñu suul la. sibiñaay mi na saytaani rajimi. ba ñëpp di ñaan Sonko di ko ngir yàlla arrêté li bala ngay dee ñëpp xaritam yi ak ñëpp ak sëriñ si. sibiñaay mi na saytaani rajimi. c'est que yéen maître El Hadji Diouf yéen da ngeen a yaakaar ne ni ngeen mel la Sonko mel quoi Sonko demandé wul dara négocié wul dara loolu dafa leer maître. kooku buñ ne ko dañ lay amnistie génn dana taxaw naan moom demandé wu dara. ah loolu moo ma jaaxal nag. bëgguma génn nañ topp danga du dëgg billaahi du dëgg ñi ci des. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. mais maître léegi dañuy bàyyi foofu ñu ñëw ci Ngagne Demba Touré dafa demoon Mali mais ñëwaat na dañ ko arrêté yow loo xam ci loolu. dañuy ngand on a vu ce jeune là Ngagne Demba Touré bi mu foogee ni ñëpp bàyyi bi moom ci la bokk ñëw rek taxaw ci benn oto taxaw ci kaw. mais Ngagne Demba Touré waaw ñibbisi woon na de ba gars yi arrêté ko xaw ma nag lan la def ba gars yi arrêté ko wala affaire yi bokk si wala nu mu demee noonu. Grand Yoff di défilé am na wala amul di défier di narguer la justice. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dia. waaw maître li nga wax noonu moom am na moom gis naa Ngagne Demba Touré muy défilé ci kaw oto xaw ma nag nan la mujjee ak gars yi yow loo ci xam yow leneen. mais greffier yi nga xam ni yi bëri ay naafeq lañ dem waaw ñooñu ay naafeq lañ dem ci bureau juge bi di agressé juge bi. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. maître greffier yi lañ defate ñoo ngi ci Ngagne Demba Touré nga dem ci greffier yi naan ay naafeq lañ affaire yooyu ñoom daa am leneen luñ def wala. di ko yekk lu mel ne xam ne kenn du ko yóbbu prison yi yóbbu prison maçon yeeg avocat yeeg. solidarité de corps. ñëpp war a dem prison boo tooñee. mais di fen rek. maître nañ waxante dëgg nag Ngagne Demba Touré def fi dara loo xam ne mën nañ ko si jàpp xanaa boo ko Pastef kese la fi def mais def fu leneen quoi nañ waxante dëgg. greffier mooy kan ba bu defee njaaxum ñu oo ko mu daw nekk tapet. teewaay de. ferme-moi. ci bi nu bokkaloon wax ci bon jooju naan nañu wàcc taal dëkk bi. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais maître El Hadji Diouf benn affaire laa lay laaj quoi lu tax ñuy bàyyi détenu politique yi Ngagne Demba Touré ñëw ñu jàpp ko loolu pour lan la lan moo waral loolu. njëkk di bàyyi dañeel mu kontaan ba ñëw taxaw di défilé naan nii ci oto bi ca la ñu ne kaay nii yeewu rek gaa jëli ko. lii duma ko réer. mais tamit loolu du yoon maître El Hadji Diouf waxal dëgg rek lan moo tax ñu jàpp Ngagne Demba Touré quoi ñëw di défilé ñu jàpp la pour lan. parce que seer la dof la mais ñooñu. mais di fen rek. buñ taxawee ne bëgguñu woon amnistie waxuñu dëgg. billahi wallahi talaay. sibiñaay mi na saytaani rajimi. Sonko mosul waxtaan mosul dil mosul woote amnistie Sonko daa mos a contre loi boobu noonu lu tax nga ñëw bëgg kaa jëñ Sonko. bu dee nag Sonko ba nañ bàyyi gars yi ba pare bu bëggee Macky Sall bëggee ci bi neex dialogue bi. waaye ndaw Samba. ñu ne ñoom duñ dialogue bi dañuy def concertation. waaye ndaw Samba. maître yaa ngi yàq der nag loolu kenn waxu ko fi. waaw concertation ak dialogue yëpp benn la mais yow da nga bëgg a dëpp moo bi rek pour nax nit ñi quoi. comme dañu rejeté woon dialogue bi Khalifa Sall demoon wala di nekk ay naafeq Khalifa dem dialogue ba ñu dàq ko réew mi. mais di fen rek. Yeewi ndax dem na négociation toog na ñëpp toog ñu def dialogue
waay de. bu fi dugal ay way xalifa quoi xalifa gars yi dañoo dem boo xam ne waa ji du waaja rek xam ne lu muy fexe ak li ci suuf yëpp lañ xam moo tax ñu dàq ko. mu ñëw waa yeewi di ko boycotté di ko yuuxoo ci mbitig yi xam nga après gi dàq ko. ah loolu moo ma jaaxal nag. pare ñoom nit ñuy dialogue nekk ci suuf comme turu dialogue boobu moom dañ ci dàqoon xalifa ñu nekk concertation. maître da ngay sóob yow baal yàq der bi loolu li ngay wax ni yëpp taxawul gars yi maa leen di gërëm bu baax a baax di leen jox daje ci beneen vidéo jaajëf gars yi abonné leen aimé vidéo bi.